أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي سعر على جميع الأسماء الجمال والصلاة والسلام على من لدعوة سجرة الأشجار وسجعت من رأتيه شريفتين الأحيار سمسمات الدين ومن أمم سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه بررة الغيار إخوتي وأخواتي سادتي وسيداتي أخوكم وأبيبكم مفتقر بكم محمد المنصور أقدم عليكم وإلى جميع الأطراف تحيات مقرونات بالتبجيل والإكرام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki ñi ngi fii ci seen chaîne YouTube Vision di Bëti Jolof di seen boo xam ne walilahi alhamdu wa sukuru di ñaan yàlla ñëpp jàpp ci yàlla boole ko ci seen yi nga xamee ne ñoo gën a barkeel ci seen yi yàlla mën na ko yàlla def Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fekk lu baax nga jëf ca wala nga xalaat ko wala nga tegtal ko ba nit ñëpp mën ci jariñu ataa sax da nga joxoñ boo xam ne nit ki da ciy tegtaloo ba jaar ca yoon wu mu war a jëm mu àgg ca nee na wa man dalla ala ghayrihi kafaa'ili mel na ku jëf lu baax rek ku tegtali jëf lu baax rek wala nga tegtal lu baax su mel ne la waaje jëmbatoon ci lu baax ak yiwoo yàlla moom ko bokk mu mel ne nag tey ñi ngi nuyu suñu xalifa Alaaji Modou Absa Ndiaye di ko ñaanal yàlla wér ak sutura tawfiix ñu jël nuyoo bi tegal ñu ko ci mboolem xalifa généraux yi fi nekk yëpp rek ndax li ñu am ci temps bi moo ko mateewul ñi gisee ko noonu rek ginnaaw buñ ko nuyoo daal xam ne mooy suñu waajur wu góor di suñu waajur wu jigéen nuyu nañ ñëpp rek di leen ziyaare bu baax di wax seen mbokk Mouhamadul Mansour ñu ngi leen di ziyaar ca dëkk boobu sell boobu dëkk bu sell boobu di jàmm incha allah ni ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw incha allahu taala comme niñ ko waxee woon rek di wax ne tey dañoo ñëw jukki ci alquran juróomi nit yoo xam ne yàlla da leen a dessiné ci alquran ne ñooñu de bu yowmal xiyaamee boo ñu peese seen jëf yi ñii dem aljanna ñii dem safara waaye ñooñu yàlla nee na juróom yooyu dana bokk ci ñi nga xam ne danañ dem ca aljanna joo xam ne ñoo gën a yaatu appartement bu gën a tuuti ci aljanna jooju mooy moo gën a tuuti ci aljanna jooju moo gën a yaatu asamaan ak suuf ci la ñu dugg mu mel ne juróom yooyu suñu paree kenn ku ne ci ñun dina xam ndax ci juróom yooyu la ñu bokk wala bokkuñu ci yàlla ci yàlla boole moo tax yàlla di wax ci alquran ne wasaarixon ila maxfiratin min rabbikum nee na wasaarixon de gis naa yéen a ngi njëkkalante bu leen njëkkalante lenn bu leen njëkkalante ay immeuble waaye bu leen njëkkalante ay soxna waaye bu leen njëkkalante ay doom dina ko yàlla lu ñuy njëkkalante mu ne ila maxfiratin min rabbikum njëggal bu jugee ko seen borom daal fexe leen ba am ko loolu daal mooy l'essentiel mi ngi mel ne nga nekk ci terrain bi daal wala ak noo mën a mel yow lu ñu soxla ci yow rek mooy ngay fexe di encaisser bii rek kon nañuy fexe ba bii boobu di yàlla tegal ñu ko nuñ ko mën a dugalee rek nañ bokk ci aljanna ji nga xamee ne yàlla préparé na ko juróom yi muy bëgg a wax nee na wa jannatin arduha samawati wal ardi mu ne na ngeen préparé it aljanna jooju njëggal googu bu ngeen ko préparé ba am ko waaye mu mel ne yàlla dafa wax ne après dinaa leen ci tegal lan wa jannatin arduha samawati wal ardi aljanna joo xam ne appartement ba ci gën a tuuti néeg ba ci gën a ndaw fa ngay dëkk yàlla nee na moo gën a yaatu asamaan yi ak suuf yi kon kooku war nañoo mën a fexe ba bokk ci ñooña kon yàlla su waxee loolu war nañoo mën a taxaw settantal na aljanna jooju dañuy nelaw wala dañuy sàgganee digg yi nga xamee ne yàlla dig nañu ko wala kenn ku ne na ngay def ba am ko noo mën a def bala ngaa tëdd ci lal wala bala ngaa wuy ci sa borom war ngaa mën a nekk ci loolu
nee na aljanna jooju nag lu muy neex neex nag uhidat lil muttaqina kon yàlla dessiné ne aljanna ga ña fay dem kon aljanna jooju nekkul ne maanaam kenn koo xam ne ku jóg rek da nga cay dem uhidat lil muttaqina mooy préparé na ko ñi nga xamee ne dañoo ragal yàlla mais ne ñu ne ko yàlla ñooñu nag ñan la mu soog a dugg ci détails yi juróomi yi nga xamee ne moom la waxoon ci tàmbalima mooy ba mu la waxee ne njëkkalante leen njëggal bu jógee ko seen borom bu leen njëkkalante lenn lu dul loolu waaye na ngeen njëkkalante aljanna joo xam ne tamit appartement ba ca gën a tuuti nit ba ca gën a ndaw moo gën a yaatu asamaan yeeg suuf yooyu nag ñooñu ñu ne ko aljanna yooyu lu muy neex neex nag waaye dañ ko préparé ñi ragal yàlla ñu mel ni ñu ne ko yàlla ñooñu ñooy ñan ñun ñooy ñu ragal yàlla yi ak ñun ñoo war a tàbbi ci aljanna jooju kon yàlla nga gis ne mbiram yëpp da koy jaay waaw mën a waaxu nag jaar ci yoon waa ko gën waaw na koo xam ne ndeysaan lenn lu bari lu ñu dégg rek ma nga ca waaye lépp looy def rek na nga bokk ca ña nga xamee ne dañ koy xam yàlla ne allazina yunfiquuna fi sarai wa darahi kon benn ngoo mooy kon juróomim la wax génn na ci benn mooy ñi nga xamee ne dañuy dépenser seen alal ci yoonu yàlla moo xam day neex day naqari moo xam ku leen mere wala ku leen bañ ku leen bëgg ñoom daal seen alal buñ koy dépenser ci yoonu yàlla xooluñ kuñ bañ xooluñ kuñ xam xooluñ kuñ bëgg waaw mi ngi mel ne rek tey booy waxtaan rek surtout ngay waxtaan ci wàllu diine booy waxtaan ngir sab noonu bëgg ngir sab noonu mer doo waxal yàlla waaye sooy wax ngir soppi bëgg it doo waxal yàlla mu mel ne kon aljanna jooju ña fay dugg ki ci jiitu mooy ki dépensé alalam ci yoonu yàlla mais du ci sette kum xam ak kum xamul la cee yemale waaye ku am ak ku ñàkk la yemale waaye ki ko bañ ak ki ko bëgg la yemale yàlla nee na kooku moom moo cay premier ak a jafe fii de moom daanaka rek jàppal waaw taggal ma samay maam wala waxal ma lu baax rek sinon insha allahu taala li muy séddale doo ci jot moo tax aljanna jooju jafe moo tax ragal yàlla moom moo tax yeneen bi ba mu koy désigné dafa wax ne ana jaddu kullu taqiyin maay maamu képp ku ragal yàlla kon nga gis ne ragal yàlla moom mooy mbir mi lépp loo mën a am lu dul ragal yàlla rek mooy bàyyi nga ko kon lépp looy def te ragaloo ci yàlla rek daanaka jëf jooju nax na saay moo tax yàlla teel ñoo wax ne fi saraa i wa daraa i teel ñi ciy dimbali parce que am na koo xam ne mi ngi dépensé alalam waaye da koy def ci kii moo ma neex wala neex naa ko wala taggal na ma samay maam wala mi ngi may waxal lu baax rek fa la yem bu yow mal xëyaamee maanaam yiw woowu dañ la koy wan ba nga bëgg a daw di ci jëm ñu ne aha kay taxawal ñu ne lu tax mu ne ba nga koy def ak ragal yàlla taxutoon waaye yàlla taxutoon kon donc ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ne ñu ne ko yàlla kooku rek la mun a déedéet surtout wa kaazimiina al xays mu ne keneen ka mooy ki nga xamee ne day nëbb meram ñi nga xamee ne fépp fu ñu leen meree bu ñu leen meree war a jëfandikoo seen mer moo xam buur bi la moo xam ki la tooñ la moo xam ku mënti doon moo xam sa soxna la mu mere la nga mën a jëf nga mer mu def la lu mu la merloo nga mën a jëfandikoo mer mi nëbb sa mer léeg-léeg nit karabane la ñëw wax na la diw nee na nangam waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne bu kenn ñëw di ma wax naan diw lii la la def diw lii la la wax ñu ne ko lu tax yaa rasulullah mu ne man maa leen war a ràmm te su ma leen waree ràmm kenn ku ne ci yéen ma am lu ma la jàppal amaana mën naa seeti ñi may ràmm kon ku ñëw rek na nga nuyoo dem lu ma waaye wax rek baax na te it nit war naa mën a xam ñaar lii mënul ñàkk a nekk mënul ñàkk coono àdduna bi kenn mënu cee mucc waaye wax ji kenn mënu cee mucc laa raata fi dunya wala najaata min an-naas loolu ku fi bëgg mucc rek yaa sona sa bopp beneen bi mooy ki nga dëkkal moom mënoo mucc ci ne moom moo lay añaane loolu mënoo cee mucc waaye léegi soo bëggee wax ne sama dëkkandoo bi war ngeen a seq lu rafet yaa ngi xool ci ne kii dafa ma añaane wala damay wax lu ñaaw te war ngaa bàyyi xel ne yow loolu mënoo cee mucc kon boo ko defee rek da nga tàbbi ci ba buntu ragal yàlla loolu lu mat a xam la beneen bi mooy
maanaam ñi lay noonoo wala di la yàq jàppal ne ci say mbokk la ñu jógee ko waaye léegi kon war na laa may bàyyi xel ne looy defati rek jiitu ko ci say mbokk donte dañ lay yàq ko def leneen waaye loolu moo mënul ñàkk su mënoon a ñàkk yàlla mucc ci ndax moo bind nit ñi ñeneen ñi ngi sant ñeneen ñi ngi naan ko yàlla am na doom Moussa keroog ba muy demandé yàlla naan ko damaa bëgg mucc ci nit ñi yàlla na ko loolu mënul nekk kon mu mel ne ñu bañ a guddal ci mu mel ne kon ñii nëbbu seen mer nga xam ne dañ ko mën a jëfandikoo ak ci côté bu mu mënti doon ne yàlla ñooy ci la ñu bokk ñu ne ko ak ñan mu ne waa afina ani naas ak ñi nga xam ne dañuy jàpp